quelquefois naa ñibbi sama kër ba toog day résonner encore et je me dis j'ai une grande responsabilité. Nous avons nous dans Pastef une très grande responsabilité parce que ñi ñuy topp ñun gënuñu leen jàpp naa ni sax ñoom ñoo ñu gën foofu mais yaakaar bi ñu am ci ñun te joxuñu leen lem menacé wuñu leen te ba ñuy door il y a 10 ans daanaka kenn xamuñu woon kon loolu responsabilité bu rëy a rëy la à la limite dama koy jox une dimension spirituelle parce que nag diine moo ñu jàngal ni dépôt mooy ñi la wóolu ba am luñ la dénk loolu looy layoo la ak borom bi kon à la limite man pour man sas la peut-être ku xamul dëgg di nga fëgg sa dënn du ma moroomu gars yi gis nga mais man c'est le truc tout à fait contraire je me dis lii lépp dinaa ko lay ak borom bi parce que kenn ku ne ci ñoom bu dee trahir naa la toog naa dans 20